mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café sa jotaayeelu fukk ak juróom ci weeru koor édition 2026 ñu ànd ko seen site bi Ahlu Café TV ba léegi rek ñu nekk fi nga xam ne mooy résidence Xaadimu Rasuul fi nga xam ne mooy jënd ak jumaa ji waaye ku ne xam ne nag éco boog café gi nekk noonu jëwriñ Sëñ Massamba nekk ci kaw machine bi ginnaaw xam ne café gi tàng na ba nu suukar ba noppi fas yéene ko distribuer ngir fas yéene ko yóbbu ci commission yi ngir si noonu éco boog café gi nekk noonu ñu jaajëfal baax Sëñ Daam Café ak mboolem personnel bi nga xam te ni yàlla dogal na ne ñoom la àndal leen fàttali tey jii nag moom mooy xaaju koor gi nga ñun tey jii moom mooy 15e jour ci weeru koor gi ñu jaajëfal baax Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café bindum Sëñ Modou Fatou mu Cheikh Massamba waaye ku ne xam ne tey jii nag moom mooy appelu Sarsara ji waaye gis noonu rek soppay Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café soxna Astu Mbenn Jaañ soxna Astu Gaawaan ak sunu yaay Ndey Jeen nga xam ne tey ñoo fi teewal soppay waaye nag teewal fi sunu yaay Fatou Mbeng ñoom tamit ngir fas yéenee ndogu si waaye nag fas yéenee teewe li nga xam ne appelu Sarsara ji waaye ñëw fi nag indi fi seen addi ju takko tarkal la ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax waaye nag ku ne xam ne tey jii nag monsieur Ali Mokhtar yi xam ne nag waa xombal tey jii nag ñoo aaye muy sunu yaay soxna Bousso tarkal la moom tamit nag ànd ak Baye Alaaji Fay ñu jóge fee ci xombal waaye nag agsi fii ci Touba togg fi xéwali mucc ayib waaye nag ñu invité tey mbokki journaliste yi ak mbokk yi nga xam ne dañoo war a teewee appel bi nga xam ne mu di appel Sarsara ji waaye nag gis ngeen mbokki taal bi ñëpp toog rek ñu jaajëfal baax a baax waa Louga waa xombal muy sunu yaay Mame Bousso ak mboolem ñi nga xam te ne yàlla dogal na ne ñoom la àndal moom te ne ñoo togg mi indi ko fii ci résidence entre Xaadim Rasul fekk fi Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café waaye jébbal ko ñu teg ko ci lali ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax waaye leen fàttali tey jii nag moom mooy fukkee ak juróom ci weeru koor gi ngeen seen Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café nekk ni ñu koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ba léegi ñu fas yéene liggéey maam Serigne Touba Cheikh Massamba yàlla suñu borom defal ko ci ndam bu baax a baax a baax mu mel ni fu ne la nit ñi bawoo di ñëw ngir fas yéene amal li nga xam te ne moo di dog bi fii ci résidence xam ne suñu si teranga yi am solo lépp rek waa xombal ñoo fi jaar soxna Seynabou Mbacké direct Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café teew na soxna Say Mbacké xaas ak mbooleem xale yi nga xam te ne yàlla dogal na mi daare soxna Astu Gaawaan bi nga xam ne ñoo nekk Touba ñëw ngir fas yéene teewee li nga xam te ni moo di ndoguli ñu jaajëfal baax a baax mbooleem mbokki taalibe bi nga xam te ne yàlla dogal na tey jii ñi teew fii ci li nga xam te ni moo di ndoguli tarikal la ngeen si noonu rek dangay xool fa sa ba dem yëpp rek ay mbooloo lañ waaye rek lépp rek lal yi muxtaar lañ nga xam te ni rek xéewal yëpp rek wàllu ko togg lépp rek mbokki taalibe bi rek ñoo ko tax a jóg kon ñu ngi leen jaajëfal baax ci taranga yi waaye di jaajëfal baax a baax Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ndax lépp mooma kon Mbacké kenn amul ak fayam waaye ngeen gis noonu rek daara yi soxna Astu Gaawaan tout tànk yi nekk ni nga xam ne daara ji mooy daara ji Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café féete nga xam te ni ñoo nekk nii ñi ndaw waaye nag di ndaw ñu mën alxuraan ñu leen ñaanal baax baax suñu borom defal leen tawféex te sàmm leen waaye nag taarikàlla macha allah sàppee góor yàlla yi nekk nii ku ne xam na ne nag moom taarikàlla macha allah waaye nag daara jaa ngi nii muy daara soxna maam jaara jenn taarikàlla ñoom tamit lépp rek leen fàttali rek ñëpp tey jii nag dañ leen di invité ci ndogu yi taarikàlla lépp Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ndax ko xam ko ci alxuraan ko xam ko ci jàngale ba tax na invité na ñaari daara yëpp rek avec Soxna Mame Issa moo leen invité mi ay daaraam kon Mbacké ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba yaakaar bi nga xam ne am na ko ci ndaw ñi suñu borom mottali ko taarikal la gis nañu ñi ndaw ñi nga xam te ni taarikal bi ne tilla alxuraan la soxol sedd waaw macha allah ñu ngi jaajëfal baax Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café waaye nag taarikal la Ahlu Café Touba yokk ba suñu jiital jëwriñ Maam Thierno suñu yaay Fat Diagne Serigne Naar Jenn ak mboolem personne bi nga xam te ni ñoom lañ àndal ñoom nag équipe bi ñu doon daggali mburu taarikal la ñu leen di jaajëfal baax ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni ñu ngi koy ànd ak Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café taarikal la ñu leen jaajëfal baax ci liggéey bi am solo boobu nag waaye nag Soxna Maam Jaara Mbacké nekk nii di jëwriñ waaye nag moo Soxna May Bousso suñu Naar Jenn ak Maam Thierno suñu yaay Fat Diagne daanaka buñ leen limee rek dina mën a yóbbaale mboolem jëwriñ ñu fi nekk rek leen fàttali tey ji nag moom taarikal la mooy li nga xam ne moo di 15e jour ci weeru koor gi gis noonu teranga yi am solo yëpp rek waa Louga waa xombal ñoo fa jaar taarikal la ñu leen di jaajëfal baax a baax ci liggéey bu am solo bi Soxna Mame Bousso ak suñu baay Alaaji daanaka bu ñu leen limee dina mën a yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teewoon te jóge ba xombal ngir bis bi ñu jaajëfal baax taarikal la gis noonu yaay Fall nekk noonu waaye mbokki taalibe yi toog ku ne tiim say kaas ak say tàndarma ngir fas yéene taaxir lu waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di dog bi fii nga xam te ni moo di résidence Xaadimu Rasuul ngeen fàttali rek tey ji nag mooy fukki fan ak juróom nga xam te ne mën nañ tey ji la koor gi xaaj waaye nag ñu ànd ko Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café sëñ Baye Fall Mbaye nekk noonu moom tamit di jàmbaar waaye nag di ko bëgg Cheikh Ibra Fall ñu koy jaajëfal waaye nag sëñ Maam Thierno Ndiaye moom tamit sëñ Laay gaa yëpp rek daanaka ñoom ñëpp kenn ku ne daa xam la war nga nekk ca waxtu bu jotee kenn ku ne la war yaa nga ca ngir balaa ndogoo jot incha allah lépp nit ñi mën a jot lépp li nga xam te ni moom la ñu war a dogoo kon ñu ngi jaajëfal mboolem personnel bi nga xam te ni
suñu borom dogal na ñoom ñoo nekk ci organisateurs yi nga xam te ne ku war a am mburu ñu jox ko ku war a am taanam ñu jox ko ku am kaas ñu jox ko ñoom nag kenn amul seen pay di jaajëfal baax a baax sécurité yi nga xam ne tey jii bu mbir ma débertuwut ñooma waaw ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax di ñaan suñu borom dafa ñu tawféex ba subaatee jàmm incha allah